mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi topp Wilane TV yëpp la voix des sages ñu ngi leen di gërëm tey ñu ngi fii ci Tivaouane nag ñaari fan yëpp xam ngeen ko gannaaw xew-xew buy amoon muy génn àdduna Baye Abdoul Aziz Mbaye ñu amaale occasion jëlaale sunu wayjur wu tedd wi di borom xam-xam yéen ñëpp da ngeen koy namm waxtaanam ñu bëri dañ ñuy sàkku ñuy toog ak moom ndax waxtaanam dafay jëriñ ndax moom am na xam-xam waaye dafa dund expérience ak kilifa yi dundandoo ak ñoom rawatina sëñ Mansour si borom daara ji su ko defee nag tey li ñu koy njëkk a jox rek mooy mu def njaalam ci yaay Jaal Mbaye mu fi jógee ak Baye Abdoul Aziz bu defee jaalam bu nëppare ñu doog a ñëw ci laaj yi incha allah Baye Maodo ñu ngi lay ziar. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an saaxibi alxatmi alwilayati cheikhina ahmad atijani wa ridwanullahi ala xaadimihi wa waarisi sirrihi wa taalibihi wa muqaddamihi sayyidi alxaaji malik si radiyallahu taala anhu sëriñ bi Wilane TV tabarakallahu maa ngi lay delloo nuyoo di la delloo siyaara yal na yàlla defal nu jàmm tabarakallahu di nuyu mbokki àdduna bi laay wax ci organe bi tabarakallahu ñëpp a koy seetaan yal na ci yàlla dolli barke ak sag ak mucc ak mos mucc moom bu amee yal na ci yàlla teg mos mooy am loo mos tabarakallahu njaal moom ngay wax ci Adja Jaal di Adja Boussa Mbaye sax la ñuy wax Boussa mook Jaal Mbaye moom nga may jaal ñoo bokk ndey ak baay waaw Boussa Mbaye mooy magam xawma jaala topp ci moom xawma waaye soriwunu góor gi Moussa Ale Mbaye seen baay bu Seydil Hadji Malick ak Buri Samb moo jur Maodo Buri ak Astokan Mbaye kooko jur Abdou Aziz Mbaye mii di way ak Boussa Mbaye moomu ak Jaal Mbaye ak ku ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye et cetera et cetera daaw góor moo fi des ak Mansour magam Mansour xalifa bi yal na yàlla gën leen fee yàggal yal na nu dund seen ñaari dundi way jur ya Boussa moomu moo gaañu matul weer jaal tegu ci tubaaraka doon muy ñaari kilifa tubaarakallahu kon ñu ngi leen koy delloo njaal ku leen ñooñu ñooy Tiwaawan ñooy kër Seydi Hadji Malick it cër bu ñu jokk nit ci kër Seydi Hadji Malick ñooñu am nañu ko maay maami Abdou Aziz Mbaye maay baayu daw góor Mbaye ak di yaayam ak maay maami Mansour Mbaye di yaayam doy na cër ci kër Seydi Hadji Malick ndax seen baay dégg naa ci makk xaw ma am naam déet ñu ni tudd woon sax Seydi Hadji Malick moo ko tudde Moussa Ale Mbaye waaye Moussa Buri diggéen kodd jeng la nu ko tudde woon waaw ma des ngille ci diggante xare Lat Joor ba ak Alburi waaw ñu ni Moussa Buri diggéen ko nga xam ne moo nekkoon généralu Lat Joor ba kooku la nu ko tudde Seydil Hadji ñu ni Mor ma Samba Jéeri Jeng bi nga xam ne moo jur Yaasin Jeng may ko Seydil Hadji Malick mu am ci Ayda Yaasin nag ma Abdou Aziz mais fa nekk di xalifa bi tey yal na ko yàlla maa ngi koy nuyu ndax doomam mooy denc sama doom muy Abdou Aziz Touré di xalifa Baye Hadi Touré Yaasin Ayda si ma ko jur Seydi Hadji Malick ko jur ko ci Yaasin Jeng nag Mor Masamba Jéeri Jeng ko jur moo yëkkati woon nee nañu Moussa Ale Mbaye moomu jox ko Seydi Hadji Malick ca Ndar moo tax seen cër rëy duñ ñu tuuti di itam di nangu njaal mi ci Abdou Aziz maam Faama moom it noonu la toll ndax ñaar ñi ko séq maam Faama Jóoba ko jur maam Faama Nogoy Mbuuba ko jur
Nogoy Mbub mooy taawu Ngóoda Mbub bi daa noddal Seydi Hadji Malick di ko rootal booba ndox bariwul di jóge bitiw di ko rootal ay ndaay yi ñuy jàppe ci jàkka ji waaw kooku mooy góor gi Ngóoda Mbub moo jur taawloo Nogoy Mbub may ko ku ñuy wax Baay Babacar Diop mu am ca Maam Faama Diop moomu ñu may góor gi alhaaji Mbay Dégel alhaaji Mbay Dégel Seydil Haaji Maag la ñu ko tudde tabaarakallaa jébbaloon ko waaw keroog bi ma ko mujjee gis ñoo bokk ndékki booba sax ay bëtam neexul nopp yi neexul ba ma naan ko sa ndékki lii de moo ma dàqal ci ndékki lu ma musa ndékki lu dul ndékki la ma bokk ñam ba ma bokkoon ak alhaaji Abdu mu yor loxo ma yor sama loxo ndax yonent bi ni moo ni man akala ma al maxfoor xufira ku lekk ànd ku nu jéggal am nga njéggal keroog jox na ma fa ay way Seydil Hadji Malick ak way Dut Seck ben Maxdaat mi jur Aminta Seck mu jur sëñ Babacar mii muy waaw keroog la ma ko wax ne Maodo ma ne ko lu ko sabab nga baal ma foofu ma ne ko lu sabab way mu ni Seydi Hadji Malick daa nekk fii ci Tiwaawoon ak cër ba ak njàngale ma ak jaamu yàlla ga ak sell ga ndax Maodo yàlla da koo boole ci ñaari aaye inna alladina sabaqat min alxusna fa lahum ajruhum fa lahum inna alladina sabaqat lahum min alxusna ulaika anha mubadun jooju yàlla wax ca suratu xawma israilaat la xawma ak yàlla wax li yàlla wax tam ni xam nga yàlla dani inna la si na ñi nga xam ne sabaxat jiitu na sabaxat min al xusna xam ni njekk laa dugal ci ñoom laata noo wàcc fii ci àdduna xas naa dugal ci ñoom njekk yàlla ni na ñooña inna allazina sabaqat min al xusna ulaika anha mubaduna ulayka ñooñee la gaay day anha mubadoona ñu sori lanu anha ci yàqu anha ci safara anha ci tële ci lu ñuy def ci lu baax lu ñuy def lu baax rek daf koy yomb yàlla ne ndax sama njekk ak sama defar moo jiitu ci ñoom sama turandoo Seydi Hadji Malick ca la bokk waaw kooku wilaaya la kooku mooy wilaaya goo xam ne yàlla dala koo may defaloo ko dara waaw kooku moom la ñu tuddee mawhub waaw minal mawahib waaw kooku mooy wilaaya goo xam ni ci mawahib ci mawahibu ilahiya la yàllaa ko la koy may rek don la waaw mu des beneen wilaaya mooy goo xam ne nag mooy wilaaya nga xam ne makaasib la da nga koy fàggu ñu door la ko jox waaw alladina jahadu fina la nahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin kooku mooy wilaaya goo xam ne yàlla da la koy defal yaa koy ñasal sa bopp di ko ñafe di ko ñase ba yàlla jox la ko Seydi Hadji Malick am na lu ne am na yoori ñaar yëpp ndax lee am na ko muy aaya bu njëkk bi yàlla defal na ko loolu ndax ba Umar Fuuti naan mooy nekk sama xalifa Maodo juddoogul booba bàyyi Maodo sax ñu ngi laajte ndax booba gane na adduna am déet kon nag loola kay googo wilaaya kay sax na may la lii mu def ginnaaw bi fu ne mu jaar fa wër dem Ndar dem Gànnaar dem Njaarnde ñëw Jaksaaw dem Gosaas dem Càlle fu ne mu dem fa ndax di wut cëru yàlla ak xam-xam kooku nag mooy wilaaya gi nga xam ne nag moo ko ñesal boppam waaw yonent bi tànn ko nag jox ko Cheikhuna Tidiane Cheikh Ahmad Tidiane nag monte ko def ko xalifaam radiyallahu taala anhu góor googu nag bi mu jógee Ndar fi bi nekkee Tiwaawan dafa jikki-jikki benn bis mu soxla Ndar ba mu demee ba Ndar nag taalibe yi namm ko am ñu ko fa fekki xese bi bàyyi mbay sama alaaji mbay déggal mi jur Abdou Aziz mii moo ma ko nettali ndax fekk na Seydi Hadji Malick nee na bi mag ñi demee ndongo yi demee fekk ji ko Seydi Hadji Malick ca modeste ga ak xam gi mu xam yàlla ak mën a defar nitam mu leen Ndar bokkul ak Tiwaawoon ca bokkul ndongo bu jóge jikki-jikki dem Ndar ak Ndar ni mu neexee mu leen déedéet fan yi ma fay nekk du ñu yàgg waaye dañuy delluwaat waaye nag nañ dellu ca daara ja kon nañ dellu ci daara baag mu ne waaye fu ma ay téere yu ma leen jàngalee baag mu ne du sekk bu max daat sax day nigal ma yónnee ca moom mu awal ma yu téere yéen ñi ma fi fekk
ma jàngal leen ci ba kere ni delluwaat na Tiwaawan ca la daal di jëlee kayit waaw daal di way bu sekk bu maxtaad abbu ko ci téere yi ne ko yaa xayra man amma juudan ahla xaajaati wa xayra raqin ila alil maqaamaati loolu Seydi Hadji Malick wax booba dut sekk bu maxtaad day joxe dépasse bay joxe dépasse saxaar gi loolu mooy lan gan gu wàcc ci Ndar rek jëwalal këram añi ji mooy dépasse saxaar ca joxe ñam daa bokk ci yiw yi nga xam ne moo ëpp doole te gën a gaaw Seydi Hadji Malick ne ko yaa xayra man amma yow mi nga xam ne si borom yiw yi nga xam matale na ahla xaajaati borom aajo yi lekk koo bëggul waaw moo tax mu ne ko ahla xaajaati yow sa jiw dafa matale wa xayra raqin ila alil maqaamaati yow mi nga xam ne saa boo xëyee rek yaa ngay monté wuti kaw yàlla di la yëkkati ba ci setam bii di allah sëñ Mbay Mansour Si ndax Aminta Seck mi ko jur kookoo ko jur waaw mu ne waaw xayra raqi ila alil maqaamaati waaye waxagul li mu bëgg mu ne ko inni baastu ilayka al yawma mustairan saanil mayaasiri aw sharxal maqaamaati yónnee naa ci yow di la abbu ñaari téere yi gën a jafe waaw muy saanil mayaasiri mooy ñaareel ba aw char al maqaamaati muy téere bi ñuy wax sirisi yi di charxu maqaama loolu laa lay abbu ndax dama ko bëggal jàngal gone yi góor ga da fa góor ga toog la nu wëlbat kayit wa ni ko hada al mayaasiru du sekkay tontu de ni ko hada al mayaasiru daa charxu l maqaamaati wa hiya ka durri kaanat wal yawaqiiti ni ko jabbu Seydi ni ko jabbu ndongo lay ni ko demal joxal ma ko Seydi Hadji Malick waaw ni ko al yawma xaanat is hamamta bihi wa hiya ka durin tasku wal yawaqiiti tey nag yow Maodo bi nga yónnee ci man di ko sàkku mi ngi nii teew na moo gën a rafet wurus te jàppandi na ni ndox ci gémmiñ kooku ñoom ñaar ñu seq sëñ Mbay Mansour mi góor googu nag jur Abdou Aziz ale mii fi Abdou Aziz Mbay mi fi jóge moo ma jàngal bayit yooyu bari na yu moo xam ne da ko daan jëflante ndax ma Moussa fekk may jottali Sëriñ Mansour Si day kontaan ne ma man li ma neexe sa da nga am fasaha ndax sëñ bi du wax aaya mukk ba nga yàq ko jamono bi nag la jëf yi neexal liñ naan la suti am borom waaye day sant naa yàlla sëñ Mansour noonu boo neen ci kaw garab it teraa nga fekk la fa tubaarakallaahu kooku nag loo tax ma di leen koy jaale waaw bi ma ko déggee bërki démb dama cee def benn morceau rek am ko ma téléphoné ma ni ma yow da nga dugal ci télé bi c'est ci xaw ma audio yi la xaw ma waaw li ko ci dugal de ma ne ko lan mu ne ma fi ma toll de ñaar téeméeri nit ak nangam de maa ngi ci toll naaj ñi di ko seetaan ma ne ko man jubluwuma ci woon loolu góor gaar seeroon ci man Abdou Aziz seer ci man rek waaw mu ngi noonu kon ni ngi koy jaal ñëpp yàlla na xëppee jaajana yàlla na ko yàlla boole min alladina yaquluna ya layta qawmi ya'lamuna bima xafara li rabbi wa ja'alani min almukarramin te yaakaar nañu ko nag ndax yadxulul jannata xaawil wirdi wa walidun wa sawjatin kal wuldi loolu la sama turandoo Seydi Hadji Malick wax te baayam liggéey na ko ci tariqa bi yaay ay maamam muy nguuda mbuub ma daanoo dal Maodo di ko rootal jur fa nogoy mbuub mu jur yaayam liggéey na ko ci tariqa bi Baay Alaaji Mbay mi ko jur liggéey na ko ci tariqa bi moom it ndeysaan yàccaarul woo Baay Maodo kaddu yi am na solo lool njaal nga waaye ci biir njaal gi sax xam-xam feeñ na fi moo tax bi ma la nuyoo ma ne la bett naa la waaye bettu ma la ndax boroom xam-xam kenn du ko bett buñ ko bettee rek matatu ko kon yàlla na yàlla fay la yiw léegi nag damay ñëw sa diggante ak sëñ Mansour yow kañ nga dugg ci loxol sëñ Mansour ak bi nga duggee ci loxol sëñ Mansour lan nga yëg ne sëñ Mansour def na ko ci yow ci wàllu xam-xam ak ci wàllu yëpp tey sa Moussa Mbacke Alassane Birame ak Maam Ngoone Ndooy waajaa ngoogu waaw kooku moom dafa doon maamam doon baayam dafa nëbbutu woon rek sëñ Mansour bi may dugg ci moom war na ma am 18 ans waaw 72 laa dugg ci loxoom waaw fekkoon la ko jiitu at ma ko jiitu 69 ñu déqi tool yi Jàmmagan yi ma jóge sama dëkk ànd ak samay mag ak suñu daayira yooyu ca kër dem ma ngoy jaxate ñu ñëw ca tool yi Jàmmagan ma gis sëñ Mansour ak taar beeg njaxlaf gi waaw taar beeg njaxlaf bi ma daal di ñëw rek daal ni sama mag damay ñaan werd ci sëñ Mansour mu daal di may werd ca Jàmmagan ca déwén sa daa ñëw fii waaw ca déwén sa
ci laa ñëw Tiwaawan fekk si ko 1070 waaw ma toll ci fukki at ak juróom-ñaar juróom-ñett tubaarakallaahu muy bisu samedi ba set di dimanche ma ñëw añuma réeruma xawma fu ma tëdd ndax tàmmuwuma ko woon jaxasoo bi ndab yeeg yëf yi ndax booba daara ji ma léeg-léeg man damay xaar ñeneen rek ba bët set ba du julli tisbaar mu xaw a métti ci man ma ni man day su ma gisee lu ma mën a yóbbu damay ñibbi keroog loolu laa wax noonu sëñ Mansour ni tëll waaw ak njaxlaf ga ñu ne sëñ bi daa am néew bi muy jullee boobu laa fi jëkk a fekke néew bi ma nga dëkk ñu ngi koy mbisaaw lañu ko robi ji mbisaaw gii ci wetu Tiwaawan muy góor gi Alpha Ba wala góor gi Seydou Ba ñoo bokkoon ndey ak baay kenn la ci kenn kooku nag moo juróon sax soxna Baye Diop sikkim mu doon imaamu raatibu Tiwaawan ko muy bis boobu dimanche laa fi njëkk a fekke ñu jullee ko bi nu ko jullee ba pare sëñ ñu teg ko ci benn camion di ko yóbbu sëñ bi ni dëngañ wut si këram ma toppaat ci waaw te booba sax gisaguma ko ba jébbal ko leetar biñ mi teg sama loxo bi mu toogee ci saal bi ñuy boo xante kenn mënut a jot ci moom ba ma xante bi ba ma ni lii de lu ni day foofu jikki-jikki Alaaji Mbaay bàyyi ndox kon boo xante bi yàgg na fi de sëñ Mansour boo xanteem bi mar day taal boo xanteem mujj gi sax amatul wér ak taabu maa tooge waaye sëñ Mansour bu musaa ni tëll dañuy boo xante bañu tisbaar ba ñuy julli takkusaan wala lu ko jiitu moom daal musta wéet musta féex ca it dama daan wax naan sëñ Mansour day gis ko li muy jafe-jafe àgg ca moom a ko gën a jafe àgg ca moom li muy jafe-jafe di wax ko soxla am taa mën a teey ba man ko soxla moo gën a jafe wax ko soxla li muy jafe-jafe mu ni tekk déglu la nga wax ko mu déglu la moo gën a jafe waaw ndax jaxase da nga daa gis ko àgg ba ci moom bay bëgg a wax ñu ba max la waaw ñii seeni mbubb di xotteeku man nag ma toog rek ni man de lii duma ci fekk jikki-jikki moom ci boppam mu daan ne gees ni Alaaji Mbaay bàyyi ndox mooy maami Mansour Mbaay mii di Bilal bi bàyyi Alaaji Mbaay ni teg ci laa dégg aw turam sax ndax keroog laa ko mos a gis jëkk a gis mu ne ko waxal nit ñi ni leen wallaahi nii la ko waxee maa ngi toog ni ci yàlla ku bëgg mu wéet di nga fi yàgg ma ne baa du loolu maa ko moom ku bëgg mu wéet nga wéet ak man di nga fi yàgg de yëf yaa ngi ci boo xante bi nii la ko waxee ma dégg foofu laa ni bëri ni kon nag am naa ndigal nag waaw boo xante rek yàlla dibil ma daan àgg ci moom ni ko jab bu leetar bi mu teqi xool ni yow day Mbay Jóob lañ la booleel wala Cerno Juuf waaw booba ay ñaay bëkk néegam la Cerno Juuf a yoroon léppam moo daa séddale ndékki yi ak reer yi ak añ yi di joxe dépasse bi Alaaji Mbay Jóob bokk ci ñu koy jottali ak encadrement waaw mu daal waaw mu ni ma waaw Mbay Juuf la ñoo nga mu indi la ci man waaye baax na ana Xalifa Gueye woo ko jox Xalifa Gueye jox ko leetar moo waaw mu ne ko àndal ak moom foofu laa jëkk a gisee sëñ Mansour mu defal ma lii man muy dimanche altine talaata àllarba alxames ajjuma laa wax de ñuy dem tool ndax booba sëñ Mansour ajjuma dañuy dem tool léeg-léeg mu woote ab ruuj bi da daa xumb bari nit lool booba Mor Wàdd ci ñi koy jottali ak Baye Mbay Diop moomu ak Baye Alaaji Ibrahima Diop bi ñuy nit ñi wàccee samp gopp yi ñu ne ana Baye Alaaji Ibrahima Diop ñu daa Ibrahima Diop de xam nga moom du wàccandoog nit ñi ndax daa gëm mu ne ana Mor Wàdd yal na yàlla yërëm leen ñu ne Mor Wàdd ga nële mu daal jikki-jikki daal ni xool ni suñu bët ni ci biir mboo mu ne dobaraam sama dongol bi fi ñëw barki de mën naa jottali keroog laa ko jëkk a jottali waaw keroog damaa taxaw ci paan di ko jottali naka mu taxaw mu daal ni nuyul ma mbooloo mi ma daal ni am ñu naan lii kii moo goog bëgg ñii du ñu xam dara bëgg bëkk néeg di door a ñëw barki démb amago fukki fan di jottali sëñ Mansour ñu ne lii ko fi indi xale yi bëkk néeg la ñu bëgg sëñ bi daal mel ni da koo dégg cam sa mbakala san waa jàngoogu sëñ bi daal nuyul ma mbooloo mi ma ne sëñ bi mi ngi mun waxal ci kaw nañu indi paan bi sax nga dëpp ko nga taxaw ci ndax nit ñi seen ma waaw tuuti la waaw mu daal ni hamdan liman jaala alquluba tataraa walaw kanat alajsamu tatanaha wa jaala alrawahira wa damaira bayna alahibati alqulsani yataata waxal
mu mel ni dañ ma jàng naa ko téeméeri at ma daal di sëñ bi ne hamdan liman jaala alquluba tataraa walaw kanat al ajsamu tatanaha wa jaala zawahira wa damaira bayna al ahibati al qulsani yata'atta ñi naan kii xanaa dafa jàng ba raw fi doot fee ñëw te wax man sax li ma xaw ma ne sax li moom laay wax waaye sëñ Mansour kooku bokku ci xamuñu ko ba mu dem daan wax la gaa yi xamuñu ma ñii dañ may fontoo rek waaye xamuñu ko mu ne ñaara ma xam yàlla mi ma bind ak Serigne Babacar Sy mi nga xam ne moom laa fi wuutu caw dem na waaw nii loolu du man ma jottalil ko ba mu waxtaan ba pare ba nga ma fa jógee xawuma dara ba àllarba ji ñëwee ba dellusi moo ma woo door maa dalal woo Khalifa Gueye boole ma ak moom tubaarakallaahu may tëdd néegam xam nga wax naa léegi sax di la sëñ man li ma xam jànguma ko waaw dajuma ko ci dara ndax it yemuma ci di ko jottilil ndax booba jottilikat yi bëriwul ndax ñi fi nekkoon ay mag lanu waaw may sës ci moom ci wàllu jottili guddeeg bëccëg daanaa tëdd sama néeg ba guddi njaasi gay yeesi ma wala mu yónni keneen mu yeesi ma ni ma sëñ bi ne nga ñëw daayira daa ñëw waaw bu tool yi ñëwaa waa Saalum yi fanaan si waa Njàmbur ñi ci moom laay fanaan di ko jottali ba 4 heures du matin tubaar nekk naa di jottali sëñ Mansour ba mujj sama baat bi dee ba mënatumaa wax waaw keroog la wax jëkk dégg mu wax benn xisa ni man Mansour de damay jàngale ba mujj bu ma damay jàng ba mujj bu ma tiflee di deret ak njàngale mi nee na bi ma demee docteur bi di ma seet ma ni ma xanaa da ngay wax ma ni ko waaw mu jox may garab muy booba directeur u Dantec nee ba ma ñëwee ma ni ko rek nañ fexe rek ngay wax sama papa ni ko naa bàyyi njàngale mi ndax wér-gi-yaramam nee damaa ñëw rek wax ko loolu mu ni ma papa day docteur bi day nee na ma bàyyi njàngale nee docteur bi ni ko bàyyi sëñ Babacar ni ko bàyyi la bukki ba waxoon de wula laa lay wax mu ni ko loolu da ko ni bukki luy mitti sa baat sa boli gi mu ni ko sump mu ni lu koy faj mu ni ko sump mu ni ko kon nag njàngale mun ta bañ a ñekk waaw waaye man mii itam dafa ma mujj boole professeur bu ñuy wax Lamine Sine Diop moo doon professeur di directeur hôpital waaw Pape Faye mii la ma booleel waaw mu yore booba dermatologue waaw ñu naan ko OER otorhinolaryngologique waaw otorhinolaryngologique moom la département ba tudd waaw Lamine Sine Diop nekk fa directeur bi waaw sëñ Mansour boole na ma ak moom ñu yóbbu ma Dantec di ma faj bi ma ñëwee mu ne doomu raam sa baat bi di nga ko màggataale mooy sama baat bu neex bii kat waaw bu ma yëkkatee rek gone yi bëgg a daanoo nit ñi waaw loola ke miraakalam la kenn du Serigne Mansour Sy radiyallahu taala muy ku baax bari xam-xam waaw di ñu jàngal nu ba ñuy firi alxuraan mu firil nu ko. foofu sax laa bëggoon ñëw Bamba nga ñëwal ñu parce que bu amee chance bu toll ni fekkee Serigne Mansour ci digg jàngale muy jàngale bëggoon nañ xam nan la doon jàngalee en tant que doomu sëñ Babacar ak mbooloo mi ko toppoon lépp ak li mu toogee mu am woyof gu toll ni toog di jàngale loolu yombatul ci kilifa diina nag léegi. waaw daanaa ko wax ni ko la dale ci Seydil Hadji Malick Sy ba ci Cheikh Seydi Mamadou Mansour moom dong mooy ko fàqi ko ci Maodo ku Maodo jur ki ko jur mu toog di jàngale ba am fanweer ak nangam keneen defu ko néew am nañu xam-xam bi mu am mën naa am sax am nañu ko ci ëpp xam-xam mën naa am waaw waxuma ne am na waaw waaye chance bi ko yàlla defal mu wàcce boppam toog daayira yi di ko rang muy toog di jàngale ba ñuy boole ndékkeem ak añam ak reeram kooku Cheikh Seydou Mamadou Mansour dong dalee ko ci fànn gu ne fiq naxwu mantiq aroot bayaan usul siira fànn gu jeex mu ne ana bi ci des ki mujj ci ñi magoon ci taalibe mi barki gi démb la génn àdduna muy Alaaji Abdou Sarr ñu ngi koy jaal ñëpp matagul une semaine waaw ñëpp
sëñ Mansour daal day xëy di jàngale 8h ba nu indi ndékkeem mu ni tegal foofu continuer jàng di jàngale ba ñu indi añam mu ni tegal foofu mu ni ko julli tisbaar continuer jàng di jàng ba wàcc jot ñu boole nag ndékki la ak añ yaag reere tegale tàngal yi mu bokk kook taalibe yi kooku sëñ Mansour donc ko def këram gi nekk fa la doon jàngale muy këram gii ci Tiwaawan la ko doon def këram gu mag déet kër gee fee kër sëñ Abdou Gane foofu moo waaw kër sëñ Babacar la woon fii sëñ Abdoulaye wax këram état sam bii foofu la sëñ Mansour doon jàngale moo daal bu déparé këram waaw day jaar kër maire Faye am na benn kër gu doxoon ci diggante bi booba Tiwaawan demeewul nii ay mbedd yu sew la ñu ubbil ko fa buntu seng mu jàll ci ëtt booba jaar ca daara ji foofu la ñu tuddee daara ji moo jàkkaarloo kër sëñ Moustapha Sy Al Amin waaw fi Iran mu joon yor nag ca kër ga la bokk waaye Iran da koo féete xaw a féete woon penku waaw foofu la kër gi nekkoon foofu la daara ji nekkoon foofu la daan jàngalee di jàngale waaw ba bu mujj na bu jàngalee juróomi minute wala fukki minute ñu ne ko kaay wuy sa baay ba bi ni baayam feebaree mu boole jàngale di recevoir daayira yi ba baayam génn àdduna mu toogaat ci daara ji ba muy fanweeri at ak juróom sëñ Mansour ku sant si moom dong mooy kay moo jàngale moom dong nag yàlla ko defal waaw man nga am sa école de wala nga ubbi sa daara de teg fa ñeneen ñu di la jàngale waaye toog ci daara ubbi daara toog di jàngale Serigne Mansour rek te bi muy ñuy jàngale bi muy firi alxuraan it moo tax am pirim bokkutoo nag mel piri ku fa jógee am nga xam-xam di nga am ñaari xam-xam di nga ko am di nga am xam-xamu littéraire téere muy littéraire yi xaw ma nu ngeen koy xee waaw littéral waaw di nga am xam-xam secret ndax aaya bu mu àgg mu war a jëriñ nit dina ne Maodo jógoon maa daa jottali waxal nit ñi waaw booba waaw aaya bi ku ko bind boole koog nangam ak nangam wala ku ko def nangam dina am nangam di nga mel nangam moo tax ña fa nekkoon ñépp am woy ndare waaw kooku ci sëñ Mansour la nu ko jëlee waa jàngoogu Cheikh Seydi Mamadou Mansour noonu la daan def ak taalibe bi ndax soxorul woon bu ko defee ñu defee ne ci la yem buy bëgg a ñaan mu ni si gët li Njaase Géy Alaaji Njaase Géy waaw rajulun min rijali Cheikh Seydi Mamadou Mansour waaw déedéet ñaanagul day ñëw deeyoog moom yëkkati 400 000 jox ko ni ko demal nga tas ko wëral nga tas ko di ko lem par 5 000 par 10 000 par 4 000 par 3 000 par 1000 francs par 2 000 ku jàng bu ñu ñaanee ko jox loxo mu seet la yendoog yow ndongo yi nga xam ne xëy yëquñu yëqaasuñu amuñuy dépasse xanaa dégg ni sëñ Mansour jàngaleeg bayra beeg mbaax gaag wilaaya geeg xam-xam bi ak tab di nga ñëw koo jox loxo rek moom bàyyi seen loxo 1000 francs ñii 2000 francs ñii 5000 francs ñii 10 000 ba daara ji dej loolu daara kat xam nga day xumb man booba amaguma kër Tiwaawan sama soxna su mag ma nga xombal laa daa xëyee toujours ñëw bokk ci njàng mi saa yi bu ma ñëwee naam 5000 te diggante xombal fi booba téeméer nga koy ngay paas waaw ba tey si kër gaa nga fa sama kër gu mag a nga fa waaw sama njaboot yaa nga fa waaw fii nag ginnaaw bi laa ko am waaw bi ma takkee sama aawo Serigne Mansour dafa ma ni yóbbu ko xombal ndax kër dem ma ngoy njaxate xombal benn la te it gis naa Jamil bëgg nga ko lool muy doomam jooju mu meen 4-4 bi waaw waa jàngoogu ca Jamil mu ne ma nag demal wetti li Jamil sa soxna si am doom ca Mbuur waaw mu def lépp xarum tabaski xarum ngénte bi ma ko reyal dañu ko joxoon sëñ Mansour muy xar mu yéeme ca dëkk ba ca jiwaalo waaye sëñ bi soxna saa nga Mbuur xam nga ne xar mi mën naa jóge jiwaalo ñëw Mbuur waaye dañuy waaji am na xar muñ ma fa jox ñoom Assane Dieye sama daayira boobu xar ma jox ma waroon koo tabaski ñu ñëw ak indi xarum tabaski xar mu yéemee la daan doy demal ngi am na ku mu yónni ni demal ngeen jëli ko mu ni ko moo jëlee ngentel Maodo Diop li de Mbuur la mu ni ko déedéet sob nga indi ko fii ba ma teg sama bët waaw bu fekkee doy na ma jox ko mu ngente ji ko bu ma doyul ma wutal ko meneen xar mi da ko indi ba Tiwaawoon xool ko ñu doon tudd si xale bi dañ ko boole ci oto bi yóbbu waaw xar ma ba mu wàcc dañ ko doon seetaan waaw Mbuur laa takk sama kii aawo mu ne ma nag ngoonee bu mu fa fanaan na nga ko yóbbu ca soxna maam xaar loolu ma booleeg soxna maam xaar ak soxna aasi mii di bëgg a woote bi ñuy woote bisam bii waaw mu ne ma yóbbu ko ca soxna maam xaar waaw taw mu ne
ba ma ko yóbbu ma ñëw rek mu ne ma noo tudde doom ji ma ne ko Asi mun ma ndokk muy sama taaw ma tudde ko soxna Asi mu yóbbu ko soxna maam xaar ak soxna Asi foofu muy sama kër gu mag tey jii tabaarakallaahu waaw. barakallah Baye Modou bëggoon naa nga ñëwal ñu ci sëñ Mansour borom daara ji jikkoom maanaam jikko yi mu yoroon ci biir nga xam ne yéen ñiy jonjoo moom yéen a koy xam ak itam sañse bi siiw na lool te dafa mel ni sañse bi moom ci Sénégal moom dong lañ ko xamee woon waaw dafa am benn kilifa bu mu ne ah sëñ Mansour li mu yor du sañse jagle la mu ne ma balaa nga xam ne du sañse jagle la mooy ku ko sol ku dul moom du la jàpp ma ne ko waaw léeg-léeg ma gis nit sol mbubu di ko tiitoro ne sëñ Mansour ma ko may de waaye fekk du ko jàpp waaw kon bëggoon nañu nga ñëw ñu sañse yooyu noonu ndax dafa am ñu ko daan defaral yére di ko préparel bu ko waree sol am ñu koy paase wala yooyu wala amin te ndoyo doon fóot katam ca Tëngéej di mbokkam waaw sëñ Mansour yàllaa ko jagal jagle yàlla la yoroon lu mu mus a dugg rek kenn du ne ci accam bu soloo kenn du ne accam bu waxataanee kenn du ne accam bu jàngalee kenn du ne accam bu mayee kenn du ne accam bu toogee kenn du ne accam la ko góor gi sëñ ba Mbàkke waxoon rek keroog da jëm dañoo rob sëñ Mansour mu teg ca suba sa ñu di ko def sa ñaan ga ñaanam gi ñu ko doon ñaanal yàlla sa ñaan sarax sa ba mu ñëwee keroog ñaar fukki sëti borom Touba ñoo wër raw du sëñ Mansour si maa doon jottali mu teg loxo bi nii ci pavillon bi waaw dama xamul sëñ Bachirou Abdou Khadir laati xaw ma tubu ko mu doon waaye daa teg loxo bi ci kaw pavillon bi ni sëñ Mansour de yàllaa ko defaluk jagle yàllaa ko jagal moo ko wax de mu ne waaye mu ne sëñ Mansour juddu ba rafet na ku ne xam na ne Babacar Si mooy baayam ak jigéen ju baax jooju sant soxna sa Seck kooku juddu bi rafet fi la yam Babacar ma jur Maodo ma jur nga meelo meelo kaan nga mel am nga juddu mu ne sëñ Mansour de ku ne xam na ni jëmm ja rafet na mbooloo moomu dem bu fa dàqul kenn dàq ko fa waaw mu ne ko sëñ Mansour ku ne xam na ne bari na xam-xam mbooloo moomu dem bu fa rawul kenn rawu ko fa man daanaa ko wax di ko tooñ naa ko papa sëriñ si fi nekk de ku fi ñaar fukki nit wër am na ko la ca raw ba mu des yow waaw ku fi ñaar fukki nit wër ci sëriñ si fi ne ku fi ñaar fukki nit wër am na ko ca raw ca mbooloo ma ba mu des radiyallahu taala anu Cheikh Moussa Mbacke Alassane Birame ak Mame Ngone Ndoye Cheikh Seydi Mamadou Mansour waaw mu ne sëñ Mansour de ku ne xam na ne am na baatin sëñ Mansour da ngay ñëw naa ko sama soxna ba ma ko takkeeg tey amul doom mun la taal loxo mun la doomeeram demal ngay bëgg a dem mun la boo demee na nga ko tudde diw na nga ma ko tudde wala na nga ko tudde soxna Fatsi wala na nga ko tudde sama baay loolu dugg wilaaya maa toog ci ñomre ñuy gàmmu ñomre waaw benn waay may wax loolu rek am ko ni ñokkat ku sant Fall daan ne doom ji Mansour mu ni ñokkat mu ni li ngay wax kat ma nga ne damay dem Tiwaawoon sama aawo jël suuf def ko ci musuwaar ni boo demee Tiwaawoon demal ca Serigne Mansour boo fa àggee na ma ñaanal nee ma ñëw nuyu ko ba bay ñibbi fàtte ko mi ngi dëkk Louga gi waaw nee may bëgg a dem ma dem ba ca biti mu sama lambu sama poche daj ko ma wàññi ko yow fekkaat ko ci pantere bi foofu la tudde woon laboratoire ku fa mos a dugg rek ba génn sa aajo faju na waaw mooy pantere téeréem yi ci bibliothèque bi nga woon ci bâtiment da ngay daa génn néegam rek dugg ci bâtiment bi waaw ñu tudde ko laboratoire mu tudde ko laboratoire ca moo doon laboratoire ba de nee bi ma génnee ma wàññi ko ñëwaat ñëw mu ne yow ñaana lu ma la woon anu ko kay mu ne ko sama soxna kat moo ma yebaloon moo ma yóbbante woon te yóbbante àq nga ci moo ma noon joxal ma suuf si ne joxal ma ko sëñ Mansour si mu ñaanal ma ci xaw ma nag lu mu ci nam mu ne ko anamu ne ma jox ko moo ko tikkil boppam di wax di rëdd di wax ba ñaan ni boo demee na ci def ndox ba mu tooy ba gajaf ba mu lekk suuf si waaye bu ndox ma bu suuf si féetee kaw na ca naan ca ndox ma tuuti waaw na ca naan tuuti waaye ndax suuf kenn du ko lekk ne may bëgg a dem mu ne boo demee de bu déwénee nag ma tuddee doom ji nag ma góor lay doon nag ma ko tuddee daal di Mansour kooku ak bàyyi ma bokk am turandoo waaw mu ne ñokkat mu ne ko ma nga nee kon kay loolu jikko yu wilaaya ngoog sëñ Mansour daana wax du ma tooñ du ma fayu léegi sax nit ñaa ngi koy sàcc di wax ak waaye moom maa koy jottali ca Mbooro mu ne du ma tooñ du ma fayu keroog maam Alaaji Abib Si moo jóge ca toolam yi ca Jandeer wala ay tool la waaye fa maam Alaaji Abib caatu Seydi Hadji Malick
keroog moo nu jiite tiwis moo nu jiite gee sëñ Mansour kontaan lool sëñ bi kontaan lool keroog la maam Habib si daan maay jot li mu ni yéen ñi ànd ak sama doom ji wut siwuma ci moom xam-xam ndax maa ko jur te fekk na ma am xam-xam wut siwuma ci moom alal te maa ko ëppale nii la ko waxee wut siwuma ci moom ak siiw fa ma dem demu fa waaw waaye nag damaa gis mu ak der ci ndiggam gii muy tampon ci ndiggam waxu mbiri baatit la waaw nga xam muy sunu yaakaar jàpp leen ci bu leen gestu dara bu leen dégg ba tax ngeen ba ko bu leen xëñtu dara mooy leen ci lu ngeen bëgg di ngeen ko am maam Habib si keroog maa ko doon jottali ba Alaaji Malick si daal di wax benn xisa ne nag rëbb bi bu dee rëbb aw rab di ko yoot ba jige ko wala ba jekku di diir di ko fital ka ne ca ginnaawam naan ko hey bu mu gestu ndax bu gestoo wala mu loo may doy rab wa dina raw mu ñàkk xañ ki ka koy wootu moom du am dara na ne da lànk sëgg ba ni ko tuyi mu ni bëpp bu ko defee dina am ndawal may ko ndawal mu ni kon nag sëñ Mansour a ngoog keroog maam Habib si loolu la wax keroog laa dégg sëñ Mansour daal ni si jërëjëf man daal sa fu ngeen ma fekk bàyyi da ngeen may dàggi fu ngeen ma fekk gën maa yaraat fu ngeen ma fekk doon ma xam-xam ndax nii nga toll ndax yaa ma jur ndax Seydi Hadji Malick la jur sa yaay rakki Babacar Si waaw foo war a ne noonu fa war a fekk ak sunu njaboot ak lu nu am waaye lii nga def ak woyof la man nag boo gisee man du ma tooñ man Mansour du ma fayu du ma tooñ du ma fayu keroog am na ko ne waaw xaw ma Ablaye Mbengue la ko ne man de xam naa ne man ngaa bañ a tooñ de waaye fayu moom doy na war mu ne kay kuy tooñ doo mucc tooñkat du mucc koo fi dégg ñu jàpp ko yóbbu ko police ñaare bu dee fukki nit juróom-ñett ñi dañoo tooñ waaw kuy tooñ doo mucc mu ne koy fay doo noppalu ndax tooñkat yi dañoo bari waaw mu ne nag damaa bëgg a mucc bëgg a noppalu muy jikko bu rafet daane papa man li ma yàlla defal moom lay muñe liñ may def waaw am na lu la yàlla defal loo xam ne boo ko xoolee leneen luñ la def doo ko faale waaw li la yàlla defal mu ni ma man li ma yàlla defal ba ma koy wax maa doon jottali léeg-léeg nga dégg sax ku koy jël di wax yaxee na neen di ci wut daraja waaw waaye tubaarakallaahu kii daal sëñ Mansour si kii jikkoom la waaw te it sëñ Mansour ku mu bokkal rek defal na la teraanga ñi mu bokk waxuma ñi mu bokkalu de dama leen teg fële ndax sëñ man ñi jëndal na leen i kër ñu ngi Tiwaawan gii ñu bokk benn Seydil Hadji Malick sëñ Babacar Si fayal leen ko ñii jëndi kër ci nit ñi ak bu dee mbokki boppam rek ak mbokki taalibe yi ak mbokki diine yi nga gis naa ci ñu koo xam ne jël na kër dem ba mënatu ko fay waa Sikaab la xaw ma waa asalem ni dañu koy nangu sëñ Mansour ni ko rangoo naa ko fay ko waaw kooku ci njaboot gi ci mbokk yi la moo tax sëñ Mansour musa am semaine mu luyee taxi ñëw sëñ bi fay taxi ba jox ko meratoire la xawma waaw kooku ci jikkoom la ku mu doon bi muy yóbbu ñun bi mu ñu yóbbu Mbàkka téeméeri nit la ñu juróom-benn fukki nit la ñu juróom-benn kenn ku ne moo la paasal dewisel la waaw ñi ci des la jox la fanweeri junni ni la bàkko sa kër ci jooya jamono man mii fanweeri junni la ma jox te man booba du ma joxe dépasse ndax moo ma yor ci këram ndax benn soxna laa am ma nga kër ci soxna maam Xaar Sarr yaay Asiyatu Si borom fondation bi waaw mu jox ma fanweer ne ma joxal soxna kan muy sama soxna ñi ci des am na ñoo xam ni jox na leen lu ëpp loolu Malick Diop booba mooy maire Tivaouane moo ko yóbbu Makka jox ko 4 millions ñu ne ko lu tax mun damaa xam ni bu demee foofa gars yi dañu koy yalwaan te bu ñu ko yalwaanee bu amul lu mu leen jox waaw te ndax maa ko fa yóbbu waaw kii gis naa koo xam ne ñu ko xam Moustapha Diop di doomi Alaaji Mbay Basin waaw Mbay Basin Alaaji Mbay Basin di jarbaatu Seydil Hadji Malick moo nekkoon Tëngéej keroog bi mu ko yóbbu Makka noo ànd da koo jox fanweeri junni mu dem ci suba sa mu ñëw di laajaat beneen mu woo ma ne ma waa boo joxuma ko man ka kay mun waa joxoon na ma ko waaye dama am ñaari kër génn kër ga mooy Tëngéej ka ca sama nga ca Colobane ci fenn fa dama sëñ bi ni ko wax nga dëgg de waaw keroog ma koy til doom ji ma wax nga dëgg soxna sa nekkoon Colobane la waaw tubaarakal kooku jikkooy sëñ Mansour
kenn mënu koo jeexal kenn mënu koo jeexal waaw xam-xam ba bari na wilaaya ga bari na baatin ba bari na daraja ja bari na njariñ la bari na am ba bari na sañ-sañ ba bari na fit wa bari na loolu moom ku mu dend rek moo la koppale waaw tabaarakallaahu Cheikh Seydi Mamadou Mansour xam naa ni sëñ Mansour buñ ci duggee buñ ko toppee du jeex ndax li nga ci xam ci expérience du jeex waaye nag dafa am loo xam ne mënul ñàkk mu ngi sa digganteeg soxna Asi mi nga xam ne ñu ngi woote fondation bi le 15 novembre fii ci Tivaouane nga xam ne fondation bi nag dafa am ñu ko seq